koy mbot war na dese dara da nga koy wax ne bu ma lay bàyyee appi sa mbagg ak sa bopp laa lay bàyyee mooy ñaar yooyu boo ci teg jël la te moom laa lay bàyyee comme appi mais doo ko bàyyee lu mu jafandoo dëgg la Diop de di bëriwaat beneen bëri mooy heure bu sëqee sa gaño tamit day bëri ci taayam bi mu am mooy bu lay ëñ bi muy def nag daf ciy def xam-xam bi mu ciy def mooy boo xoolee Diop de képp ku mu ëñ daf lay xaaj da lay xaaj mooy daf lay ëñ ci loxoom bu la ëñee ci loxoom ba sa parce que moom ni muy sutee booy kum ci ëñ sa ngemb bu tolloog nëqam lii des sa tànk ci suuf du bëri heure bu la ëñee ba sa ngemb bu tolloog nëqam lii des say tànk ci suuf du bëri daf lay xaaj ak tànkam boo gisee booy kum ci xaaj sa tànkam mooy maanaam mu jël zonoom rof ko sa diggante tànk bu la xaajee buy yokk tànk bi rek mooy doo desee dara yow da ngay daan da ngay lang tey léppay lang doo fa des bu la kottoo nga daan ba la song léegi waa kay léegi nag beneen bi ci topp mooy kum ci xaaj nga rëcc bu la kottee ci biti doo desee dara parce que sa appi ci suuf moo dëgëratul sa tànk saxatul ci suuf bu la kottee rek bu la chargé poids am ak taille bi mu am bu ngeen àndee jéng yéen ñaar yaay njëkk a dem parce que moo la so loolu wax nga dëgg moom day bëri ci loolu mais Mor comme sànq sa waay li mu wax ne Mor nekkul mbër muy tafu ci wet bañ koy daan Mor combat bu mujj rek daa tafu ci wetu Youssou Ndour déclenché ko mbot ba ko fa ba mu ne nii mu long ko ca baxal daax ko mu tëdd mais Mor dafa yor façon mu bëre boo xamante ne nii ci taay bi Diop 2 am ci taayu Diop 2 Mor li muy bëree bugguma ko ci Diop 2 dafa am sens quoi waaw xam lu tax waaw mbër muy bëre ci demi flexion arrangé wul mbër mu njool wallaay wax nga dëgg wax naa ko ci début émission bi xam nga lu tax arrangé wul mbër mu njool gis nga mbër moo xam ne day bëre ci diggante pooj ak yeel mbër mu gàtt moo ko mën a sonal parce que day tijji wax nga dëgg nga xam ne boo àndoon ak ndaama nga fakastalu yow ngay njool ngeen fakastalu yow ak ndaama pour mu jógaat mooy gën a gaaw pour yow njool mi nga fakastalu dellu si wallaay wax nga dëgg te Mor daa bëgg di bëre ci diggante bu sew mooy ne carax def demi flexion jóg dàq la wala mu cabaxal la ci say sëfi dàq la chargé la te loolu dafa gënalul mbër mu bëri di bëre beneen bëre boo xam ne tamit dafa vif mooy dalay tóor jóge foofu léegi bala nga naan bërit mu ne la carax yow nee ma jërgandaloog yow Mor day bëreen bu sew boo xamante ne nii xam nga Mor kam moo ko mën a teree bëre waaw mooy ki arbitre bi di siffler nga fexe ba ne sëq ci ngembuli ne ko xaw ma kan waaye yow moom jàpp bii ma la jàpp incha allah arbitre bee ñuy tàqale waaye doo fi jógee di def sa yëf yi ni di gaaw yooyu Cheikh Diaw mii grand coach li nga wax nii loolu Cheikh Diaw wax loolu la ko Cheikh Diaw moytuloo ci combat bi moo tax may xam ni Cheikh Diaw coach bu grand mbër mu gaaw boo ko bëggee teree bëree da nga koy bëgg a da nga koy fexee téye ba mu dëgër te booy Cheikh Diaw loolu la koy moytuloo nee na da ngay fexe di téye foo xamante ne nii du sengoor du dara jàppal ci ngembuli foo xam ne du dañ du fa jóg parce que mbër mu gaaw warul di taxaw mbër mu gaaw waroo ko bàyyi muy taxaw ak sagoom waroo ko bàyyi muy bëre ak gaawaayam da lay jaaxal waaw da lay jaaxal mun na laa juumloo mun na laa rëbbloo parce que bokkoo leen ay taay dëgg la léegi moom te Mor dof la ci ay wax dof la ci ay cëfër dof la ci lépp mais nit ku génnee université la ci biir géew Mor moo gën a yeewu étudiant ci géew lay wax nga dëgg dof la nag moom lépp mu bëgg dof la ci mais ci géew moo war a gën a doon nit kuy nite lay wax nga dëgg xam jikkoy Zarko la yor mooy lépp dof la ciy nekk mais heure bu ngeen séqee wàllu naxante moo lay nax ku yeewu la ci biir bëri dafa yeewu ci bëre nax ko ci bëre yombul xam ni muy bëree loolu nag dafa yàgg boo ko gisee dafa yàgg bëree xam naa Mor moom yàgg na takk ngem doful jinne jàpp ko moo tax Diop 2 am na sànq ku ma dégg mu naan combat coaching la man dama jàpp ne sax Mor soxlawul coaching bu bëre mais Diop 2 dafa soxla coaching bu baax bu koy bëre loo yoon pour mu yàq làmb ju Mor Kankang mais bu amul kët su dëgg bu naan ko yow ak Mor Kankang bu arbitre bi di siffler da ngay tàllal sa loxo ba muy laal Mor Kankang gis nga distance boobu noonu da nga kaa war a téye mobile génnal foofu ma noonu génnal foofu waaw da bañ a mu dem naa gën a moom. Cheikh Diaw doo ko bàyyi ba doon naa ma ci Cheikh Diaw. waaw Cheikh Diaw bàyyi ñu waay Cheikh Diaw Cheikh Diaw li ma xam nga Cheikh Diaw nag. mobile dama la ko Cheikh Diaw nag bul fàttali Cheikh Diaw Cheikh Diaw tamit ndax Cheikh Diaw fi mobile wax nii foofu la Cheikh Diaw dugg mais dafaa def code. parce que mobile dégg nga mobile nee na li may moytuloo waa ji mooy mu ñëw sa waay jàpp ñaari gëñëm ba mu dëgër ni ko doo fi jógee Cheikh Diaw bi mu débuté nee na loolu rek lay moytuloo Mor Kankang ci bëri bi mais bu dul loolu
ma tuwaloo ko leneen. ba pare xam nga loolu ci préparation nag. dinaa xam naa ni ñoom ay bool tool duñ bëgg a wax lépp. Baye Fall dinaa la waxal ñaar. bërekat booy jàpp ci ngembuli. bërekat bu gaaw booy téye ngembam pour tere koo bëree daa am fooy téye ci ngembuli de. daa am fooy téye. est-ce que xam nga ne am na foo xam ne boo téye ci ngembuli yow yaa ko bëree loo. waaw dina romb say loxo te doo ko yëg. bërekat bu gaaw boo koy téye ci ngemb da ngay téye ci naqam. ci naq bi ngay téye nga xëy saa yu ne bëri. maanaam fi jàkkaarloog yow li ñuy wax bëtu ngemb. fa nga naan sëq ci ngembam mais heure bu sa loxo roofoo ci ay xottu taatam ci ngemb ci côté boobu. day dem wet gi. say ñaari loxo heure bu roofee foofu nga xam ne foofu appui la pour zongale. maanaam moom bu lay romb waxuma la yow mais ñi lay seetaan duñ ko yëg. mais heure boo koy téye da ngay fexe chaque jour nga téye ci bëtu ngemb la mooy fa nga jàkkaarlool. mais nag comme Cheikh Diaw moom bëggul ñu toj koon ne nañ bàyyi gars yi ñu doxal. jeex na man ko moo taxoon